sëriñ Fallu Mbàkke Cheikh Mamadou Fadal waa ndokk dañ ko defaraloon ab néeg ba mu fa ñëwee nag am mbooloo moo xamante ni dañ faa ñëwaale di ko seet si ñuy waxtaan ba ci yàgg sëriñ Moxtaar Si dal di ne sëriñ Tuubaa de dafa amoon benn bis noonu rek sëriñ Fallu dal di ne jotaay bi de dafa mel ne am na ak rax dal di ne nañu noppiwaay na ñëpp diglu Moxtaar mu nettali ci sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba foofa nag fa la sëriñ Moxtaar Si nettalee ab histoire bu gudd ci sëriñ Tuubaa te yéeme kon histoire boobu ci la ñuy ñëw mu dal di ne dafa am bis sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dal di jox ab jukki sëriñ Moodu Habib Mbakke sëriñ Moodu Habib nag doom la ci maam Cerno Ibra Faati borom daaru nga xam ne kon sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba baayam mu ndaw la sëriñ bi nag dal di koy jox jukki bi dal di ne ko Moodu Habib jukki bi sama borom nee na bala maa julli timis na nga ko bind maas ko li nga ci war a def lépp nga def ko ci ne ko it mbind mi benn sataar gi day xonq ba ca des day ñuul waaye wax nañ ne jamono booba sëriñ Moodu Habib moo gënoon a gaaw ci bindkat yi looloo waral mbind mu bari moomu sëriñ Tuubaa féetale ko ngir mu bind ko ndax ak gaawam ci mbind waaye talent bi nga xam ne moom la ko yàlla sunu borom mayoon ci bind noonu nag sëriñ Moodu Habib daal di jël jukki bi yóbbu ko di bind sëriñ Moodu Habib tàmbali di bind ba tisbaar jot sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dal di yónni ndaw ne ko neel Moodu Habib jant baa ngi waaj nee nañ muy bind ba ñuy noddu tàkkusaan mu yónniwaat ndaw dal di ne ko neel Moodu Habib jant baa ngi so mu dem ba mu yàgg jant bi dal di lang di suufe di waaji so sëriñ bi nag dal di yónniwaat ndaw ne ko neel Moodu Habib jant baa ngi so noonu nag bi ndaw li ñëwee sëriñ Moodu Habib dal di téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu sax ba sëriñ bi ne ko xaaral bañ digal la ko nga doog a noddu bul noddugul fekk ne nag ndaw loolu sëriñ Moodu Habib ma ngi ko fa téey ndax rek di bañ a sonal sëriñ bi ci yónnee gu bari gi noonu sëriñ bi dal di yónnee waat teg ci bi nga xamee ne nag yónnee waat na bi mu ñëwee sëriñ Moodu Habib dal di jël lam jot a bind dal di koy jox ndaw lu njëkk la dal di jël daaja jox ko ndaw lu mujj la dal di téy nag la ca des di bind ak di maas jëm ci sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne loolu dañ ciy xamee rek talent bi nga xam ne moom la ko yàlla sunu borom mayoon ci mbind noonu nag comme que gis na ne li des ci mbind mi fii ak muy àgg ci sëriñ Tuubaa mën naa àgg looloo waral muy jug di dox jëm ci sëriñ bi nag di bindaale bi muy agsi ci sëriñ bi fekk mu toll ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin noonu nag sëriñ bi daal di wax sëriñ Malick Ndiaye ne ko waxal fere yi taalibe yi ne leen dama leen a soxla ba ñu jullee ba sëlmal timis sëriñ bi daal di ne ana fere yi ñi ngi fi ñu daal di ne ko julli si woon de ñi ngi fi sëriñ bi nag daal di seet mbind mi waaye wax nañ ne bokk na ci li ko yàlla mayoon ci mbirum seetum mbind wax nañ ne léeg-léeg day jël téere rek teg ko ci noppam bu ko defee arafu ci nekk daal di ne ko man arafu sàngam nii laa waroon a mel wala bokk masque gi laa waroon a am maanaam accent bii laa waroon a am noonu sëriñ bi daal di diglu lu yàgg déggul wenn araf wax dara noonu nag mu daal di ne Moodu Habib sama borom nee na wàcc naa moo ci des daal di ne fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet ci sama dëndub kaw suufu Tuubaa ak njaareem bii nii sama xasida yi ñoo ko fa andi nun nag àdduna dañoo taxut a jug waaye li mu nuy tey jug lu fi xaj dees na leen ko fi andil bu ëllëgee ba nit ak jinneek malaayika teew
sunu borom subhaanahu wa taala dina yëkkati sama mbind yi daldi ne anakan moo wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lii ma ne ko man maa ko wax mu jàpp ci sama loxo yóbbu ma fa ko sopp ne ma yow doo fekk li may defanteeg sama mbindeef yi daldi dellusiwaat ci yoonu ñaareel bi daldi ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekk li may def ak sama jaam yi mu dellusiwaat ci yoonu ñetteel daldi ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ne ko ñoo ngi nii sunu borom daldi ne leen dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg sama mbindeef yi mu dellusiwaat ci yoonu ñeenteel daldi ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye daan nañu fopp seen alal di ko ci def ñu ne ñoo ngi nii mu ne leen dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg sama mbindeef yi daldi dellusiwaat ci yoonu juróomeel daldi ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu luñ joxe waaye dina neex ci ñoom ba mu jaral leen ñu fanaan fa ñu daldi ne ñoo ngi nii mu ne leen dikk leen du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi. Sëriñ Modou Habib nag wax nañ ne kaamil alquran yu bari bind na ko waaye xasida yu bari it moo ko bind ndax dafa féete woon ci kër Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daan ko bindal. wax nañ ne am na benn bis Sëriñ Abdul Quddus di ñëw di seet Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee mu fekk Sëriñ Modou Habib muy bind moo xàmmee ko waaye Sëriñ Modou Habib xàmmee wut Sëriñ Abdul Quddus mu ne ko kooku mu ne ko Abdul Quddus mu ne ko waaw mu ne ko fan nga jëm mu ne ko ci Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko bàyyil ma loo ko nuyoo mu ne ko déedéet mu ne ko kooku kenn du ko nuyoo loxo kese de daal di jël ab dërëm jox ko ko Sëriñ Abdul Quddus dem nag seeti Sëriñ Tuubaa nuyoo waale ko ak dërëm boobu noonee. kon xissa bi liñ ci mën a jàngee bokk na ci mooy màgg gi nga xam ne moom la xasida Sëriñ Tuubaa yi màgg. dañoo wax ne nag ab téere ki nga xam ne moom mooy auteur bi moom mooy féete kaw bu jàllee nag bind moo ci topp kii jàng itam day mel ne bu mënoon a bind dana bind waaye da koo mënul moo tax muy jàng naka noonu ki nga xam ne day diglu itam day mel ne daa mënta jàng waaye kon dina ko def ki nga xam ne day joxe itam naka noonu kon nag war na bépp murit bu ko mënee muy fexe di boole ñeent yooyu yëpp. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne sama xasida yi moo féete kaw lu dul alquran ak xadis te loolu boo ko càmbaree da nga koy gis bu baax nga xam ne am na benn xasida bi muy wax naan haajit qasaidi qulubal xamala lil arshi waxya busharun lil kamala sama xasida yi day yëngal xolu ñi nga xam ne ñoom ñooy yenu aras waaye tamit ay mbégte la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu mat ñi. mu nekk xasida yoo xam ne nii lu kawe la fa yàlla sunu borom nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam day bind ak xasida wëlbatiku jàng ko mu jariñ ko ndax bi nga xamee ne ñibbisi na ci tukki bi ba ñëw ci Daarul Mannaan noonu ceddo yi tàmbali di ko kalaamaat ak tubaab yi ba tubaab yi yebal benn contingent ngir ñu ñëw bett ko ngir fas yéene yàq kër gi xool ba xam ndax ngànnaay dafay nekk. bi ci taalibe amee tiitaangi sëriñ bi da leen a jox rabbi bi maa yashrahul azhaana qad fajaa daa ne bu ngeen ko jàngee bu noonu ñëwee rek ñu nooy népp biñ ko jàngee ñu nooy népp kon Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo ko bind day wëlbatikuwaat di jariñu ci xasida yi waaye tamit nga gis ay miracle yu bari yoo xam ne nii ci ay xasidaam rek nga koy gis. xasida boobu ñuy wax nafaani nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko nettali Sëriñ Sidi Gaye ne ko bi ma ko bindee de daf ci am bayit boo xam ne ni sunu borom dana ma li fekk mu ngi ci xasida gi du ma dugal kenn sawara waaye Sëriñ Tuubaa nee na bayit bu mujj ba nga xam ne moom la ma yàlla sunu borom tere xamoon naa ne dina ma ko tere looloo waral ma barkeeloo ko def tàmbalima bayit boobu mu daanu ci bay yeneen bayit yi ci xasida gi te mooy daal ga ndax xasida gi mi ngi ko tënkee naabudu moo tax nga gis ci tàmbalima gi mu ne nafaani man lam yakun bi waladi waaye ayin nga nga gis mu ne alalladi walida xayra waladi mu mel ne kon yooyu ay kiimtaan la ay miracle yoo xam ne nii ci xasida mi rek lañ koy gis waaye nga gis tamit ni muy jëlee ay xasida di ko ràbbaleeg ay aaya alquran waaye mu koy ràbbaleeg ay turi yàlla ak saari alquran yi nga xam ne boo demee ci Taysiir mi ngi ko ràbbalee ak 114 saari ak 99 noo di jëy waaye tamit nga gis xasida googu di asmaullahi alxusna nga gis Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba
ni mu ko ràbbalee ak 99 noode ji muy xasida goo xam ne nii bokk na ci xasida yi ma gën a yéem nga xam ne am na fa sëriñ bi di waxee naan anta salaamun muuminul muhayminu ad'u biha wa innani uhayminu nga xam ne xaaji bay di rek indi na ci ñetti tur yàlla te mooy assalaam al muumin al muhaymin nga demaat ba ci yàgg nga dégg mu naan xafaaru yaa qaxaaru yaa wahaabu yaa man lahu tabshiru wala irhaabu mu indi ci ñetti tur yàlla te mooy xafaar kiy jéggale ak qaxaar ki yàlla mi nga xam ne mooy notaakoon bi waaye wahaab yàlla mi nga xam ne mooy maye yaa man lahu tabshiru wala irhaabu yow mi nga xam ne yaay bégale waaye di tiitale nga xam ne noonu la ràbbalee xasida gi ak ay tur yàlla ba nim jeexe waaye ba tey nga gis ni muy wanee humilité di toroxlu ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala nga gis ci Matlabul Fawzayni mu naan inni kasulun naimun akulu man de dama tàyyeel bari nelaw waaye bari ak lekk waaye ba tey nga gis toroxlu googu ni mu koy wanee tamit ci taxmiis nga dégg mu naan nutqi fudulun wa qalbi nuura lam yathuqi wa daydani gayru mamduuxin fa yaa humuqi nee na man de ay caaxaan rek laa tudd sama xol bi amul benn leer te sama habitude kenn du ko tagg dañ koy ŋàññi ak maa dof wax yi nga xam ne da koy wax di ci suufel boppam daraja rek la koy yokk nga gisaat mu naan aqulu mustaghfiran fi layli za araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min shiyami maa ngi jéggalu yàlla ci guddi gi nga xam ne dama koy fanaanee xoole lépp rek ci di ko jéggalu yàlla di ko jéggalu ci samay wax di ko jéggalu ci sama ñaaw ko mbir ak ci sama melo ak ci sama jikko te lii lépp li ko waral rek mooy toroxlu gi muy toroxlu ci kanamu yàlla sunu borom waaye loolu lépp da ngay gën a yéeg rek ca daraja yu kawee moo tax xasida yi dafa am secret alquran bu nekk ci biir moo tax boo koy jàng di ko setantal di ko jàng te yàlla rekk tax rawatina nga xam maanaam yi da ngay yëg ni mu lay connecté ak yàlla sunu borom